bokk yi ñi ngi leen di nuyu amane mbecté jakarlo ak yeen ci lit 221 comme niñ koy faral di défé di séti ay champion di waxtaan ak ñom ci seen carrière li nga xamanteni wésu nañ ko ak li nekk seen kanam non lañ koy défé tamit di sétane mag ñi nga xamanteni ño nekk ci lamb nekkon ci dembu ak tay man ci wax luñu xamul daf ci bax ñuy dem ci ñoon di leen gëstu di waxtaan ak ñom xam ngeen ne fi lamb tollu saison bi dimanche passé la tiji Ibrahima Diop Kadior production mo ñu wowon fele ci arène nationale ci combat bu am solo digënté Goura Sok ak Mama Lamine Goura Sok am ci ndam loolu lañu tijé saison bi way ñu jëm ci combat bu am solo dimanche digënté Sos ak Ada Fass combat bu reuy way mbokk yi lamb dafa yagg té biñu nekk ci lamb ak légui wala biñu dégg lamb ak légui gisunu combat bu melni combat Mudlo ak Ama Balde wala bok déggaguñ ko ñu wara waxtaan ci lool ndax cioli bari na lool combat bi yagg na lool ñu sét ci nak Masamba fekk ko place am fi mu liggéey ci Colobane fasiyene waxtan ak mom ci lamb dama koy nuyu baye ko mu nuyo ñu dugg ci waxtan Père Malaysia Mamadou mang lay nuyu di nuyu sa cameraman bi nga andal di nuyu wa lit 220 ans yep di len ziar bu baakha baax di jaajeufal sen liggey aussi rafetna mang len di suivre et di ñaan suñu mbokk internet yi nek ci audiovisuel bi yep nañu ñew abonné ci yeen parce que ay xalé ngeen yo xamni ni yene ngi dundal lamb yene ngi dundal culture vraiment li ngeen def rafet na trop mang lay top à chaque fois ñu ngi lay nuyu bu baakha baax di nuyu sa mbokk internet yi mu ngi nonu daño jëm ci combat bu am solo digënté Ada Fass ak Sos dimanche la gis nga saison bi tamit ni mu tijé lan nga ñuy wax ci lool waaw combat la bo xamni ni dabanté la xam nga wolof day wax nan béré du mas dabanté la ndax Sos bo xolé génération 2002 yi la ma ngi fateliko kérok bi muy béré Khadim Diaye Dios kérok médecin bi daf ko nangu ci loxoy Khadim Diaye mom Sos gis nga Sos fi mu jaar yépp ci lamb béré fek ndanan yu bari xalé bi di far Ada Fass bok ci révélation 2013 2014 digënté bi mu def fi exploit bu reuy ba mëna dab Sos mëna béré ak mom lolu nak exploit la lamb mo mel nonu lamb dug mass dabanté la bo xawé yeex tout rek sa morom yi dina ñëw dab la fekk la fa muy lamb jo xam nak lamb ju nara neex lay doon lamb nara neex lay doon Sos neena dafa bëgg déllu ci waat défar lambam Ada Fass ne dafa juumon xalé la dafa am fum tek bëtam ci lamb lu mel non boko daan gis ci lamb lu ci ëpp nan la daan démé waaw xam nga xalé ak mak fu ñuy dajé naxanté mo fay am xalé bi bu musé mën na exploiter jeunesse am daan mag mi mais liñ nan mag du yalla mais yag nak yalla ta xam nga Sos dafa nek mbeur bo xamni ni combat yi nan Sos munu ci genn ci la Sos di genné gis nga digënté mak guuy ga combat bu ñëk ba da ci genn gis nga digënté mak Boy Niang da ko nax tak ko ci kaw diko deglu bu mu yéré suuf ñaagi ñaag dor ep prikil mun plaqué ko mu jaxan Sos dafa man xéti béré yoyu motax Ada Fass d'accord amna 1000 sens nak pour am dara ci Sos amna sens pour am dara ci Sos la bëgg wax mais fokk mu and ak dal fokk mu and ak tay fokk mu and ak kimi xamni kimi bëreel du ko jéxal ndax damay faral dégg ñu naan mbeur mi jéxal na dédé Sos jéxalul dafa nekkon ci ay tolof tolof parce que bo xolé génération bi di béré ñom Euma Sène ñom Gri Bordeaux ñom xalé yoyu ñom ñoñu ëpp jitu Sos ci lamb ndax Euma Sène ay 97 la ñew ci lamb té ba légui mu ngi béré té xam nga ni Euma Sène du moromu xalé yi kon lamb mo mel non ay jafé jafé lay ay étape la en tout cas dal buma don Ada Fass mo ñëwé dina jox Sos ciir bo xamni ni bu ëpp lay doon du té nak dina def lima bëgg def mais dina ko jox ciir lool parce que ku lu ëpp expérience a fu ngeen dajé rek mo won la expérience am té Sos dafa am expérience ci lamb boy béré ak mag jox ko ciir woor ami bien sûr boy béré ak mag dang ko wara jox ciir parce que ñu bari Ada Fass ñakono jox ciir Zarko motax Zarko def ko nim ko def gis nga jël bu reuy bi ko Zarko daan ta xam nga bi ni def sen face à face yi ak open press yi mom dafa japon ni ni mu defon yenen adversaire yi lolou lay ñew def Zarko mané ko defal ndank Zarko sanguna way nelawul Sos mi da sangu way nelawul dedet nelawul bo beugé daan mbeur dang koy jox cieur Ada Fass nak xalé la bo xamni ni amna fit amna doole man na béré waye xamna ni du jombul ni ndax musna deglu Mustapha gey wax ko xawma Bekay Mbay waxon nañu ni yakara na Bekay muniko Ada béré li nga ci mané dang koy neub mom dafa am habitude di lawan limu mané tan danan boko wone li nga mané dalay fel jall ñu jëm ci combat bo xamanteni ciowli bari na lol yag na lol tamit lu nekk ñuko ci deg ba guddii ñu tollu sax ñi ngi wax ay medical té lolou bokku na ci ñima ko ñëk deg ci yow nga ne amna medicalu tapalé buy xéñ
lu waralon lol wa xam nga ñun ci lamb ju lañu nek te xam nga ay ndanan lañu ma sha Allah nit sax du wax bopam ci lamb ju lañu nek te yalla dogal dañuy am ay information yo xamni ni pratiquement ñukoy am duñu bari mais duñu bëgg déstabiliser promoteur bi duñu bëgg wax ci lamb ji lo xamni ni xayna yenen mbëri dañ ci am ay jafé jafé mais dañuy jot ay info yo xamni ni xayna buñ ko waxon rek man na yak lamb ji man xamone na ni di nga dégg trou médical bama ko waxe légui ya 15 jours ci ginnaw né won na amna médical buy xéñ ta dess na yenen nak mamadou man mala ko wax dess na yenen lamb yi nga fi dégg ni dess na yenen médical yo xamni ni médical fabrication lay doon mais comme que CNG légui néna ku blessé ti wala nga fièvre seen médecin ño lay sét légui alhamdullilah aha kon médical bi est ce que dina bok ci ñom yi ñuy sét amé bien sûr CNG légui dañ ko wax CNG légui nénañu képp ko xamni da nga fièvre wala nga am blessure ci lamb ji bo ñëwé sa médecin bu la xolé du té ñom médecin CNG nañ xol ndax médical bi c'est vrai ou c'est pas vrai bu dé c'est vrai ñu valider ko bayyi la nga dem faju yi bu dé nga blessé bu dé nak da ngay tapalé ñun la da ngay tapalé demal nga vérifié par force hmm di la déggé médicalu tapalé nga waxone da nga japp né dafa am mbeur mu jékul wala lan mo waral lool tapalé gi lu ko ci nga lamb nak jakonté la mamadou lamb jakonté la Abdourahmane Ndiaye fal ak ndanan ba daana waxna lamb mbeur woko jekku doko dan mbeur dang koy jekku doko dan jekku nak da bari façon leg leg nga jekku nit ci mystique leg leg nga jekku nit techniquement leg leg nga jekku nit ci doole leg leg nga jekku nit moralement bo beugé dan mbeur nak da ngay indi jekku yoy yep da ngay jekku mystiquement jekku techniquement jekku moralement jekku physiquement doro meuna dan sa adversaire ñaari mbeur yi nak fa né passé Bourguel dafa am lu mu waxone ci Ama Baldé wax ko ci modlo façon menace bu nek nak deg nako ci malen di xamal ni len lamb ñun ay chroniqueur lañu ay connaisseur lañu ndax ko xamni ni séran nañu bari séran na mbey gey séran ñu bari kon xam nga ni lu bari ci lamb duma reer donte lamb kenn duko xam ba jéxal ko mais lég lég nga ni suttu mbeur xol ko da ngay xamni ki état bi mu wara indi indi wuko bur fofu la doon waxe xeyna nak amadou tapalé kat ndax champion la ndax ama bu mu duggé ci lamb jégg lég mu fi wone ay preuve yo xamni ni wax deug yalla bu ya fusone ay morom dañuy dem bayiko fi tam dem na bayi ay morom yu bari du tapalé kat waye lo ci mëna dégg lamb ji di ñew la 5 dina bari bur yu trop bu fekke dina am bu fekke dina am hmm ñu bari lool lañuy wax bu fekke dina am tamit may dégg ama comme ça li Bourguel waxone ay walu gëna paré ak yu mel non gis nga ñaari mbeur yi ci lool lan nga waw waw xam nga lamb dafa xaw doyar momadou tay fini amna noy analyser rek dañu nan da nga am ko faral ta yalla xam na ni yow xam nga sax xam nga ni ñun faruñu kenn yow mi faro kenn ci lamb lañu nek ñun lamb lañu faral mais man personnellement man nak sama xalaat lay wax mën na nek mën na djub comme mën na ñak djub parce que favori ci lamb ça ne pas dire que ni favori bi mom moy dan diw favori la modlo moy favori wala ama moy favori tekkiwul ni ama moy dan mais da ngay gis ay qualité yo xamni ni ak ay fort yo xamni ni dang koy mëna jox favori ci ngay sukkandiko jox ko favori mais lamb ji la 5 li man suma don joxe favori modlo lay jox favori hmm physiquement modlo lay jox favori et moralement mom lay jox favori mystiquement nak mom yoy yenen detail la mystiquement mom duma ci dugg mais physiquement et moralement mom lay jox favori mom modlo mom lay jox favori physiquement et moralement lolo est ce que jaru na ci ama bu fekke lol nek na ndax xalé bo xamanteni bi ngay top bi muy top modlo ak legui yag na yag beure ak mom yag beug beure ak mom ak ñi and ak mom ñep ku ci melni abdou bahum ñom ñu yakamte won combat ba ci fi est ce que war na nelaw ba modlo diko gëna pare waaw xam nga ma ngi fatali ko mbour lañ demone yakarna suma djumul xawma kan mo fa den defati face a face modlo du ballagay modlo ballagay la suma djumul ama balle difa deuk modlo ba kérok bayma ndion lay mo ñoo dox seen kanam ma ngi taxaw c'était devant moi c'était à 2009 xawma 2010 merci beaucoup ama balle dafa yag tek beutam ci modlo waye nak gis nga xare bo ci dem da ngay paré bul xeb dara ya nga deglu ma wax baxa bax ama nak xeyna dem modlo dan ko xamuñu kuy dan mais dem modlo dan ko du gatché ci mom ndax ndanan bu né dégg nañ fi mourou waccal ndanan bu né tamit yaga top nit ki fu mu taxaw nga fekk ko fa mu dan la mais xam nga mbeur da yaga nelawal morom mbeurem ama balde mourlo do ko nelawalon ci mourlo dugale certificat médical bu ñëk ba daw mourlo da dugal médical mani mourlo nelawal na ama bu ama ciuné rek fi lay doxé nelaw ba faaw da nelaw yoy ba légui da mel yéwogut nak waw mourlo da man lamb da am entourage bu baax donte ama ndanan la nak ama munta dan ci lamb ji amul ndax tay ji jab guddiñ tol ni bu fekkon lamb nit la lamb boye lamb keur ama balde lay djublé keur fallay lay djublé waw mom da donu bi re
waye mudlo dako xawan nelawal tuti ci bima len di mujjé gis ni ma len gisé physiquement et moralement xawma nak légui yalla mo xam ni ñuy ñaan moy combat bi am la 5 mais ñom ñaar ci bir beulé ki ni muy ñëwé ak kéna muy ñëwé buñu tassé lañ ngay sendu ci beulé eh mamadou lolu ñaar ndem la lolu ñaar ndem la mamadou mamadou xamna ni bok nga ci xalé yi dakk reporter ci lambu ji waye ama balde bu dongalé mudlo dongalé arbitre bi soufflé ama balde ñaaj wuti mudlo mudlo teug carême bobu taxaw diko xaar bu ñu ñëw nga gis ferñent genn man ma la wax li binal denj kenn duko dindi mudlo kenn duko xous tama balde kumu xous mo la man lol nokoy até ama balde kumu xous mo la man té mudlo kenn duko xous dama koy baye nak commentaire ñom ñoy xol nuñ koy lijeenté kon buñ dajé day jéx ki lay daan wala lolou bu neer renku musiba am lén nak la leen di ñaan lay ñaan légui CNG fi ma tok CNG nañu wut arbitre vigilant médecin yi fi ñëwit nañu indi façon alcool bu nek suñu moytul dinañ gañanté man ma la wax li denc man ma la wax li binal denc mamadou buñu moytul dinañ gañanté bu féké lambu ji nam budé nam budé nam ndax ama balde du xaar mudlo ama dem maninam la dem maninam la ama sa yuñ ko téé ci lambu rek dañ koy indil problème mudlo man na dem way xaar la gëna mané té mudlo ñaaré ñaaré buy xaar round observation bi bu rombé 1 minute no du dem sax bu round observation rombé 1 minute dalay observer yow mudlo bu lo observer ba xam la pour nga daan ko du yomb dé dédét du daan du yomb dé mudlo bok tolo nak amma sen combat boko mayé mu observer la bo ñëwé dalay daan man mala wax li mudlo kikoy daan da ngay ñëw ñaaj ko and ak kel mu mat seuk physique bu mat seuk doole ju mat seuk technique bu mat seuk waaw la dem fekk ko ba paré ñimé ko xam nga mu balde dafa graw ama balde bu bako bu firé ba xol la bu féké xamone nga falay falay ra ngay gis ci mom néna la ama moy mbeur mi tay bu ndon mbeur tay nit la ci sénégal boye mbeur kër ama lay jubali man mala wax li wayé modlo da ñéxuta ñimé ci geew du nak da ngay ragal wayé lolu yalla mo koy def dafa am ño xam mbeur yo xamni dañu am ab bidiw bo xamni bu fexé bu arbitre soufflé bu seen bidiw fexé sorul ndanan deug do taxaw ak ñom dedet doko deg ni moy deg ñu ne combat bi du mat 5 minutes and nga ci lool man and na ci man na baña mat 3 minutes ñoñu 5 lañ wax man 3 la wax waaw xam nga lutax ama balde mom kumu meuna don bu arbitre soufflé dina la jëli ko meuna don bu arbitre soufflé fu la ama fekk di ngeen béré yeen ñaar te modlo ken duko jël ci muy reculer mom nak defo bobu rek la am ci lamb wa dedet arrière ci lamb la bok arrière ci lamb la bok ndanan bo fi deg gis nga yekini dan na bombardier 3 fois comme 3 fois yeb day reculer ba dan ko reculer ak daw duñ ben replier ak daw duñ ben voilà dem latéral ak daw duñ ben mbeur war nañu mëna jeeyiku nga dindi coup bi ndank dem taxawé latéral wala ñun la jeeyiku sa adversaire mu léré coup bi bu exé bu né jeeyiku mëna yoro jël say tank nga replier ndank deux pas ci ginnaw xajal ko mu am espace seen digënté am espace nga xamni bu la songé du la fekk mais modlo lol defoum la waaw mom sa yo ko doré coup da koy faxas bo ñëwé ngi dajé té bu ngeen dajé na da ngeen ni béré ndax mourou ndanan la ta amandanan la bokk yi yaakar na lolu amna solo wayé combat bi ci combat wu melni mas na fi am lambu ju melni waaw xam nga lambu xeyna façon yi moy xawa wouté mais duma ni musu fi am ndax ma ngi fatalikou 1991 Moustapha Gueye bi mi béré mam jamban ndakaru sénégal gep dañu jog ni tay jamban ray ko ndax bobu ni jamban tollu il de 135 kg Tafa Gueye di poser 90 kg ci jamono bobu ñu ni tay jamban ray ko mais ndakaru dañu jog don bloc ben bloc gis nga jël bi ko Moustapha Gueye dan jël bu reuy la ko dan ba légui ni ñang koy ciow Teysen Morfadam jaar na fi jamono bobu Teysen Manga jaar na fi Balla Gueye modlo mi dat lamb gënu ko reuy kon xeyna jamono bi moy wuté tuti ak façon ciowu mbeuri ama balde dafa am ciowu lamb dafa mbeuri yo xam dañu am ciowu lamb ama balde dafa am ciowu lamb motax lambam ak chaque jour day am ampleur mais lamb ju reuy jaar na fi batay ah jaar na fi batay batay ciowli ni mu bare ba nga xamanteni wa pigine amna kuma deg mu ne boy jël ci nit pigine sax fo nga jaar ci pap sar yu mel non yep ndax combat bi jarna yoy wa xam nga nak lamb dafa am lu mu andal muy mystique lamb dafa xaw wutek tout yenen espoir yi parce que bo xolé pikine sen 100% bobu xawma 200% bi dañ koy commencer bëgg dundu ci légui musna fi inviter sok muni ma 200% bi amut dañuy wax rek way amut
mais dafa melni ñu ngi koy commencé bëgg dund ci légui ta ku melni Pape Sarr bobu nga tuddu mang ko nuyu à pas sama grand la mom dafa am taxaway bu reuy bu mu taxaw ci pikine mom Pape Sarr bëggul ko laal kenn ku bokk pikine du deug motax xeyna ak li ñuy yaakar ni mystique dafa bari ci lambu ji motax ñu ni kuy jëli nit pikine wala ngay jëli mbeur wala nga jaar ci Pape Sarr xeyna lool la rek mais ampleur lambu ji dal foko tak bu arbitre soufflé koy raw bu arbitre bu soufflé Mamadou nena la ndanan nga ci reporter dama lay deglu waye boy bo xefé touti xef do reporter lambu ji man malako wax wala boy reporter da ngay joy ndax ding fa gis lo joy lo wallahi alazim malako wax lambi la 5 ji budé amna bo moy tout ku ci reporter di nga joy degg na tamit sax nga wax ci walu xex bi kan la gëna arrange non modlo la gëna arrange xex bi arrange wul ama bu mënon ama duma xex modlo xex ak mo wor mais est ce que mën nga dox ci kaw nit songu ko té do xex ak mo xam nga dem jëli nit door ko inde def éclairage ci kanam mu ubil la nga daw jël ko bokul ak taxaw samp jaaga xex ak mom samp jaaga xex ak ama balde samp jaaga xex ak ama modlo worul ci mom dedet ken duko ko digal jël balde duko digal duko digal de man na door nak modlo def éclairage ci kanam modlo modlo tiji garde bi saw bu sawé man na daw jël ko ñom ñaar ñu jappanté fofu man na am 1000 sens nak ama bind bi ko yalla bindé machallah yalla bu ko ciap top kawam dafa kaw gi dafa yaatu modlo mbeur muy tak la waye tak ama yombul ta ama dafa am force machallah dafa am dole te dula deglu waye xex ak modlo dal suma non ama duma ko digal lan ngay taguto wa jerejeuf mamadou xana dila geureum rek aussi vraiment di geureum sa cameraman bi di geureum wa lit 221 yep ndax site la bo xamni ni yeena ngi dundal man ma ngi lay suivre à chaque fois lien bo dougal dama koy suivre nga tuddé sam bop nak nanan muy Mamadou Mbaye sama jarbat sama rak do domi Aladji Bekay nga xam def na ci lamb lu reuy Aladji Bekay bi mu ñew ci lamb ji 98 99 nanaka ño ci bokon nek waye exploit bi mu def ci lamb tay jaaduna ñun reporter yu ndaw yépp ñukoy yobul alarba dañu war alarba ju jot ñu dem jël cotiser dem jox Bekay Mbaye ndax dafa dundal lamb ndax bimu fi ñew ñom Moustapha Ndiaye la fekk te reporter yu ñëk yi buñ ñëwé fekk Bekay ñu pousse Bekay ñëw mais gis nga fimu yobul lamb ak la 2S TV kon vraiment yow bo ñëwé jël sa bop duppé ko doom muy Mamadou Mbaye nga xamni ni jambar la momit ngeen di def lu reey li ah duma man loolu gëreem di len sant nak ndax man ci lamb ji la bok ku dundal lamb dag may neex lan nga yobonté sa mbokk reporter waw lool nak xamna dama koy bref lima gëna metti ci reporter yi dina ko jaarale ci sa micro bi xam nga moy lan nañu bayyi dem ñaan ko deg nga li di wax lol day yak waaw Mamadou Mbaye ñew dekk ma micro ma wax mu dem ci keneen xeyna ka ma don wax wala bok mu joge fi dem pikine dandi deg ngeen li len bacci wax c'est dangereux lambu ju ñun waru ñu enenté ndax ñoo bok len ndap gis nga ñaari tukkat sax ñoy xex ñoy mayenté ay mego footballeur yi ñu ngi and basketteur yi ñu ngi and ñepp nga and pourquoi ñun lamb mënu ñu and ta nak à travers ce micro bi mën nañ ci défar aduna mais mën nañ ci jaarale mar d'Italie micro dafa dangereux nañu bayyi dem ci diw nan ko dengal le di wax xalé bu ci défati interview ki ngay interroger bu waxé lu ëpp sax dag ko bul ko duggal ndax lolu moy défar aduna Bekay boko lajone tay bo demon sa papa Bekay nga laj ko def na émission ba tay interroger nit koko wax lopp mu dag ko bañ ko jallé télé bi nañuy bañ di jallé lu ñaaw Sénégal ñun xamuñu lu ñaaw ñu la rafet rek lañ xam te yeen ay porteur de voix ngeen mais nit wax comme nima defé interview bi peut-être wax touti lu jëm ci pikine wala parcel nga joggé fa dem parcel dal ni de ngeen leen bacc wax ñoñu ñomit man nañ ma bañé déglu sax may juk tontu ma aveuglement c'est dangereux mang koy bayilo ñepp xel di la nuyu bu baaxa baax nak Mamadou di la encourager aussi jërëjëf mbokk yi mi ngi nonu yaakar na né waxtaan bi amna solo liñ ci mëna jariño amna solo tay dama jël ci won leçon dama jang ci won ci suñu papa mo ngi nonu way leen di ñu sétane mbokk yi ñu way di bëggelante ak yeen ci lamb jëre ngeen jëf mais nak ma jaarale ben message bu lu coupé cameraman ñi fi nek ni bon Marcel Coloban gis nga ko Marcel Coloban yeen nga ñew atelier bi ni mais ñi taxaw ñep samay galañ ak samay dom samay jarbat ki taxaw ni table ji sama ndijaay la ciof ki ñele samay dekkando lañu ñi ñep samay dekkando ak xalé yu bax yu yaru yu fi nek yo xamni ñun ñep ño fi bokku nek wax deug yalla dekk dekk bu rafet gis nga sank xalé bu jigen bi mu ngi ñew di ma togn samay dom lañu ñu dekk dekk bu rafet bokku nday ak baye vraiment sekk jamm lool nak dara gënu ko reey dara gënu ko reey kon ma ngi ñaan Sénégal dal yalla na fi jamm yam waye la 5 eh Mamadou la 5 la budé dina am merci beaucoup Mamadou ci rejeuf